waaw billaahi dama koy wax xam naa wax bi dina ngandati ñu ne lil waxati na yóbbu sama doom armée moo ma gënal yóbbu sama doom daara. non attends non. tegal foofu sa baaraam. aw réyati na de. may ma yëkkati sama ñaari baaraam yi. au fil du temps comme j'ai l'habitude de le faire. Lin. armée diine. non daara non daara diine la. daara la fa am du diine. daara c'est l'islam. non daara la fa am actuellement du diine. la moom daara kon yow. jël sa doom sànni daara mënumaa dundal sama doom lay signifier dundalal ma ko mënuma ko dundal yaral ma ko mënuma ko yar loolu lay tekki di. mais daara doon yar. oh lil juum nga daara dala yar sànni boobu noonu moo lay def nag bi ngay doon suba takk googu tilim googu noonu li muy def si yow bi lay arma di ko def si yow juum nga. mais daara yaratuñu xale day dem daara ñëw gën a dof bu ma kenn jaxaseek àdduna jullit laa taalibe cheikh laa bu ma kenn jaxaseek àdduna dama ne yóbbu sa doom daara léegi ak sànni ko ñoo yem. ba tey ñu ngi ci wàllu yar. ñu ngi ci yar. génn ñu yar. boo jëlee sa doom yóbbu ko armée man gis naa xale yu tëwoon ma teg leen bët nii ba yaakaar ne ñii dinañ indil seeni waajur problème benn âge bi la ñu am ñu yóbbu leen armée ba ñu ñëwee xàmmeetuma leen wallahi lazim ñii doon ay militaire ñii libéré mais yaru. mais li lan nga jàpp ne. mais daara nga yóbbu fa sa doom. voilà fa laa jëm. nga sànni ko ci daara bi ñu koy yalwaanloo duñ ko jàngal discipline di ko dóor guddeeg bëccëg suba ak ngoon def ko benn enfant de la rue. le pire sax ci loo yëgul dañ leen di du daara yëpp daara fa mu nekkoon ba tey mu ngi fa. léegi damaa bëgg benn mbir. dafa bari. damaa bëgg benn mbir. loo bëgg vas-y. damaa bëgg ñiy veiller ci daara yi di leen xool di contrôler sëriñu daara yi na état bi jël ay responsabilités ci sëriñu daara yi lépp lu war ci manquement ci daara yi. nañu dem constater ko def ko d'accord. état yëgali ko. waaw. li manqué ci daara yi li manqué ci daara yi bu dee ay matelas la. ñu dimbali leen ci bu dee dund la ñu dimbali leen ci bu dee ay accessoires la ñu dimbali leen ci waaye sous supervision. bu doy sëkk. nañuy ñëw di leen contrôler chaque mois convoquer élèves yi one by one laaj leen lu ñuy dund ci daara bi ñu wax ko bu sëriñ bi mérité sanction ñu ne ko coppet dem tëj ci biir kaso bi. ok waaw daa am fu may ñëw ci côté daara ji parce que tey bi mooy reewande gi ci réew mi buñ ne daara ne gone yi jóg dem di yelwaane du daara yëpp du gone yëpp yenn xale yi dem nañu ba bu ñu gisee oto comme waa ji ni mu ko wanee keroog oto bu ñu def 4x4 muy 4x4 yi booy bi dem bind égal nangam. nga gis taalibe bi boo xamante ne léegi bu ñuy yalwaan par force la par force côté boobu sax dañ ciy romb jàll ñoo ngi gërëm bu baax état Sénégal ci keroog li nga xamante ne liggéey na ko ramasse mendiant yëpp yóbbu police centrale ñett des yóbbu leen police su Médina. lu waral loolu jël leen yóbbu génne leen réew mi la ñuy def. lu waral loolu léegi nag loolu dama siy ñëw tuuti. léegi ñu may ma daaneel ci côté. ñi nga xamante ne ñoo di waa daara ak taalibe yi ak yooyu am na ñàkk yarute goo xamante ne taalibe yaa ngi koy incarné ci mbedd mi. bien sûr. ñàkk réewande gu mat sëkk goo xamante ne. ñàkk xam-xam ñoo ngi koy incarné ci mbedd mi. xam nga lu indi loolu grand papa. ci mbedd mi xam nga lu indi loolu. booy fu leen neex saw. ma ne fu leen neex def leen neex. amuñu civilisation. fu leen neexee ñu teg benn bool. fu ñuy fekk fu civilisé fu rafet ñu lekk ceeb ba këpp fa dara ko fu ñu koy dem seen yoon. grand Paco attaqué wu ñu daara nag dañuy. voilà foofu laay leeral. exactement c'est ça dañoo am benn complexe bi mooy lii alxuraan la de da ngay noppi. boo amee dëgg boo ciy wax sax da ngay noppi ndax alxuraan la mais alxuraan ni ko Sénégal war a considéré wuñ ko noonu. fii fii alxuraan. Sénégal alxuraan fii Sénégal nañu diine de. alxuraan fii Sénégal. njëriñ bu mu am njëriñ bi alxuraan am. ñun exploité wuñ ko. parce que dañuy jàng pour parceriser alxuraan toog jàpp suñu njàmbur. di ko ndamoo di ko werante. tari. parceriser. mokkal naa alxuraan mokkal naa. mais boo mokkalee alxuraan te alxuraan newul ci yow nag. demuñ ci source bi. waay source ba xamuñu ko sax. xamuñu sax lan mooy alxuraan. mokkal nañu da ngay gis ku ko mokkal taxaw di la jaay ne daa mokkal alxuraan loo wax mu indil la aaya taxaw aaya ba jëfewu ko xamul sax lan la aaya bi di wax parce que dégg yàlla daa jafe am na ñu jàngul te dégg yàlla may remercier sama grand Modou Gueye
loolu Modou Gueye Kakatar mi nga xam ne ni chaque jour ñu taf ko di ko critiquer. loolu nu mu mën a nekkee. jàngoo dégg yàlla. jàngoo dégg yàlla mën na nekk. jàngoo dégg yàlla. jàngoo tus nga dégg yàlla suñu boo borom. ma ci leeroon na baax de. xam yàlla rek. dinañ ci. di xool. dinañ di xool di comprendre yàlla. ok di xool sa bopp di xam kuy yàlla. di xool mala bi di yéemu ci yàlla. macha allah. di xool sa différence ak mala bi di xool sa différence ak dof bi di xool sa différence ak jigéen bi di xam kuy yàlla suñu. loo gis mu saf la yàlla. loolu yëg-yëg loo gis nga gis si yàlla. loo gis mu gis kookoo ëpp yàlla. njëriñ fuuf kii parceriser alquran di ko werantee di dof-doflu ndax diina bëggul werante dèjà. ok soxna Maguette dégg nga Lindé fi mu génn leeral na ko ban jàngat ngay def ci réewande gi ci réew mi